Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Avec Woré boutique, c'est la qualité des tissus. Avec Woré boutique, toutes les femmes sont chic. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max. Un produit de Midi Light Concept. Photal Service, votre premier réseau de laverie libre et service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photal Service, da ngay fóot léegi mu waaw léegi. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. ñëwal kaay dama laaj. da nga may xëcc. yow nga yaakaar ne yëguma lépp. yow li nga doon ci kër gi tey laa ko doo ko xam. ma ñëw sañ ba jéeg commencé sama live bi walaay mbuub jaar. yow ndaxate yow ne coow lu rëy li nga nekk ci kër gi yëpp di jaay noobul ma yaakaar ni si kër gi nga dëkk fekk ni doo fi dërëm tekk yoo fi dara nga may siis xam naa lépp tey. Tous, tes mimiques, tes blagues, tout cela est bien. Face à ma rage, tu ne seras qu'un panthère. Sans armation, tu ne pourras pas me battre. N'oublie pas que je suis le roi de l'art. Avec tes nyami-nyami là, tu n'as pas le temps de me battre. Je vais te montrer aujourd'hui ce qui est un vrai talent. Je vais te faire danser sur un rythme en diable. Penses-tu vraiment avec tes blagues fades, tu pourras me faire plier sous ta parade? Bâtard! Cafard! Avec tes dents de lait! Tu as des poux! Mbam! ba tax na mu naan jëkkër sama ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw na ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw na jëkkër sama ñeeñoo ñëw na dalal jàmm ci ëtt Mor Thiam ko koy ñeeñoo bu doyal xaalis jàmm lu waay na mu ñëw ci biir kër gi laaj ko fee da koy yam li dafa am cas fi la ñeeñoo kër gu ne rumbax ca kenn taatuñ ma rey fii mooy jaamen kër bañ a dox daje ñeeño ñëw naa Fatma nee na du wax sama jëkkër ndax bu boobaa day doon moo melu boppam te moox caam moo melu ñëpp la ba tax na mu naan jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama sama ñeeño ñëw naa sama teint bi neexuma. da nga bëgg am teint bu rafet jëfandikool la gamme éclaircissante C-Max. C-Max gel douche bi nag day nettoyer bu baax sa peau di ko exfolier en profondeur ba noppi nag respecter délicatement ni sa dermel. C-Max saabu bi day purifier sa peau gommer sa peau jox ko douceur préparer sa peau ngir mu gën a rafet ngir mën a nangu yeneen produit yu gamme C-Max mooy solution complète pour seen peau gën a rafet gën a tàkk gën a am brillance fu ngeen dugg si ñu xool leen ndax C-Max découvrir leen gamme C-Max. lait corporel C-Max day dundal bu baax sa peau ba noppi di ko éclaircir au maximum ba noppi di ko jox éclat total. crème visage C-Max muy corriger imperfection yi nekk ci sa kanam yépp ba noppi nag jox ko éclat ak teint bu radieux. sérum anti-tache C-Max fépp foo xam ni dafa lëndëm ci sa yaram moo koy leeral naññ lu bokkul ci sa yaram luy rebelle wu ci sa yaram moo koy dindi ba mu set. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme éclaircissante bi di C-Max muy fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max. Un produit de Midi Light Concept.
Mort. Il faut que tu parles avec le poubelle de la maison. Comment il poubelle? Mais votre d'ours là. Wax ko man may kan. Man je suis une autorité dans la maison. Mais am na loo xam ne bu koy def ak man dina ma jot. Di ma wan boppam di ma jaay di ma traverser dans la vie te man mun naa ko fekk si loolu. xam nga man dama sonn sa digganteeg Doucouré ci biir kër gi mi ngi may commencé dépassé yow ak Doucouré yéen ñaar ñëpp yéen a yem ci biir kër gi. yow moomoo ko moom moomu ko fii c'est chez moi sama kër la te yaatal naa leen fi terewuma fi kenn dara mais pourquoi mënu leen nekk ci jàmm siisante beeg xiiroo beeg ŋaayoo bi doy na. mais moo loolu moom mooy sa atte mais yow wan nga moom foo féetee. mais man ak lu mu mënti doon du ma ko bàyyi noonu dinaa ko defanteeg moom ba mu saf-saf. gis nga yaa nday mag bu ndaree joteeg mag fu nu jaar nu kalaame balaa coodu ji wax ci Moodu. Moodu man. waxal Moodu mu bàyyi ma bu dee mën na maa bàyyi ma. Moodu mi. Moodu man lay bañ a gis ma ak gis butitam la yemale heure bi ma ñëwee mu may toroxal di ma def ay yëf yoo xam ni bu mu leer na man bu ma réagiré kër gi mën naa am problème. moo xamal ko man may kan j'ai traversé le pays dans l'Afrique dans le monde dans le tout entier parce que man xam naa ki ma doon mën naa ko gaañ te du ma ko laal wax ko man may kan. man faraluma la faraluma Doucouré yéen ñaan ñëpp a yem ci man bugguma fi problème laa wax nga naan j'ai traversé le pays dans le monde yow gis nga te xam nga yow sa problème xam nga lan la yow di nga rey sa bopp te sa heure dee du jot di nga crise cardiaque waccu sa xol bi bàyyi tàng xol gi nga nekkee tàng nga xol naqari nga deret mais lan mooy sa problème. loolu dinaa ko defanteeg moom parce que du ma ko bàyyi noonu mu yomb dinaa ko wan man may kan. te man yéen maa xam ni sax Moodu bokku leen deret. yow loo yaakaar. pour man ay genre neveu la ay neveu yooyu noonu. yow Moodu yaa ngi moom fi bokk yamati. xoolal loolu. te yow sax yaa ko fi ëppale ba moytu. xoolal loolu ba pare bëgg ma toroxal ci kër gi. l'essentiel sama kalaame fi la yem. naa ko lijjanti. kalaame naa ñëpp yow nag dinaa la wax comme que kilifa nga. damay bañ ñu ni Doucouré damm na loosu Moodu. ëpp naa def lii dama lay wax rek. lii de moo tax may kalaame. wala Doucouré jëfante naa ak Moodu le lendemain ñu indi baas yi. nakk yi. ñu naan ñu ngi dëjal Moodu. ëpp naa def. du ko dégg naa ko lijjanti yóbbu ko mun na ci fekk dégg nga. bii mooy dernier kalaame ak Moodu. yow kay bokk mën naa ko faj. waxal ci Moodu. bokkuñu objectif. na la bàyyi. day saaf man café Touba moom ñor. ndax doo moroom sax. waaw loolu lay wax rek dama lay wax rek. doo moroom moom lu may wax moom dama lay wax rek. dinaa ko lijjanti. wax naa la dinaa ko lijjanti. dinaa la bàyyi. daa mel ni lii tànte la. waa xëy na la. bu ma la dee rek. waaw ma am xet bi am xet. may ma ci benn loxo. Doucouré loolu mën na la ci bañ a fekk nag parce que punkal la ngay punkal te bu ngeen di dajee dina métti bugguma loolu laa ciy bañ. mais loolu laa bëgg nañu jàppante nañu wanante mu neex parce que daf may wan boppam. yow loolu nga bëgg gis nga yow nag ku xamul buur saala ñun la buur dee na boobu ba léegi nag maa ngi seddal ngay dëgëral dinaa la booleeg Doucouré ngeen ruum. lan mooy ruum. dinaa leen dajale ngeen di ruum kum. répétez le mot s'il vous plaît. Répétez le mot. Répétez le mot mooy toi et Doucouré cooki. mettez-le dans une phrase. mettez-le dans une phrase mooy toi et Doucouré je te mets avec Doucouré en bataille. mais loolu laa bëgg loolu laa doon xaar mais nañu dem si loolu. na leer loolu laa ko defante moom ba mu saf-saf nañu dem si loolu. bu boobaa ma war ko ma bàyyi kan. yàqal sa tubéy je le monte dans le perchoir je le suce. yow yàqal sa tubéy ba xam ko koo koy def. dinaa leen boole yéen ñaar ngeen cooki fin comme ça ku ne xam sa morom yéen foofu ngeen daje fii ak dajagu leen kenn du respecté sa morom. man vraiment daal man jommi naa ci nit ki man kii tàng xolam gi xaw ma jinnee ko dugg xaw ma dañ koo liggéey xaw ma tubaab yi dañ ko doon maas courant man je ne comprends pas te yow kër gi dëkkoo fi toogal sa kër kon vraiment man sonn naa daal man je ne. jéeg yi gaaw leen ana jéeg ji liggéey ñu dul liggéey ci biir lañ bokk da leen liggéey da leen liggéey waaye itam da leen respecté seen borom kër
c'est vrai que sëy góor la ak jigéen il faut am ku ci jiitu nañ bàyyi góor ñi jiitu ñu nekk seen ginnaaw moo gën ah waaye yor sa liggéey taloo lekk taloo naan defaroo sa doom xooloo sa jëkkër yow ci sa jëmm bopp sax xooloo sa bopp dangay dox ba forox ñàkk tooy xep di daw ci ginnaaw opportunité arrêté nañ loolu te réew ma kenn liggéey waaye booy liggéey danga koy teg ci temps civilisé jekk ba ku la gis bëgg la. sa jëkkër su la soxlaa. ngeen sama kër gi tey moom kër gi comme guerre moo tax may laay fay ci kaw. Loo su bëgg am succès déggalal say waajur yee ñoo la yar yor la yeete ñooy doj te yaay nen bee. ñëwal kaay. bul di jaw jàmm gën ay. en tout cas da leen liggéey def leen ni man damay xëy sañse ba jekk sol lu rafet xeeñ lu neex toog ci sama salle d'attente sama tailleur a nga ca ginnaaw li muy dagg dama koy jox li muy ñëw dama koy jox salle bi damay toog tegale samay tànk ci laay jëlee mesure ci laay exposé sama jëkkër bu wàccee cuuraay lib gilli xol ba neex mooy dëgg sëy da ngay xam noo koy sëy waaye liggéey nga xam noo koy liggéeyee mu doon benn liggéey leen te mu civilisé. damay jël sa tabac ma def tong. bay attends ku ko dëgg nga yàqu ku ko dëgg nga yàqu. Ini lah tadi. Ada nggak enak? May ko muna. Bah, wow. Bah, yow jay da ngay naan. Ah, waa aja. May ko yow may ko. Xeex boo gis daa am. Ah, xeex boo gis daa am méttant. Ba dem nee raawul. May ko rek, may ko mu naan. Dimbali ko may ko mu naan. Aja dogal. Aja dellu. Xeex leen rek. Xeexal. Deuxième round. Aja. Ne leen ci rek. Aya. Moi. Aya. Jangan ikut. Koko muka mah. Def leen nii rek. Aja daje. Manito. Aya. Kailangan sa kong fayo lang. Kong. Palapi. Waay. Xeex kay du nekk nga mat am na koloj am. rouge bu la bi. sama kër sama moo tax ko si àll. waaw. yaa looy def sama néeg. maa ngi ñëwaat. ba pare yow sama papa bi muy jënd ring light yi même modèle la jënd ñaar sa bos ak sama bos nga toog fii ba pare jël sama bos. aw ma droit ñëw jël sa liggéey yow tamit aw ma droit. yaa da ngaa am nga jël sa bos. am naa waaye ci suuf dafa bëri yow tamit ci suuf gis nga wala dafa ne ah. tëgg la. waaw oui ma. dégg ko man sax xoolal tàgguma la dama lay yëgal sama xarit day anniversaire samedi te damay dem. tàggu woo ma danga may yëgal demoo. man ma dem moom. danga may tàggu waaye tàgguwuma la dama lay yëgal awa maa la gën a dëgër bopp de. man sax tàgguma la sama papa laay tàggu. wuy ma xoolal wax ju bari ji laatal bi ngay ñëw dafa fekk benn client buy jënd vax bi xaaral ma yeggale sama live bi ba pare. damay live yaay même pour. wuy leen ma damay continuer live bi waaye damay ànd ak sama taw bu jigéen bii daleen waxtaan ak seen doom yi jigéen yi am na jeeg yenn jigéen ñi nga xamante ni mooy jeeg ji nga xamante ni zéro hygiène moom daa jaar gauche ñu jaar droite ndax da ngay gis jeeg joo xamante ni karawu doq yaa ngi baram tëstanu tànk wax poqutaan ba xasew ma de damaa bëgg ñu waxtaan rek ñun ñëpp ñu def lu baax
létt yi muy létt renversé day ràpp dina am 40 jours. li ci gën a garaaw mooy dañuy teg greffage ba pare di sangu ci kawam muy tooy ñu naan tas sa sëba. yaakaar ñu ñoo rey gaynde gi. loolu ma foog ne si jeune fille rek nga ko daan comme sama genre yi xoolal parfois bu may jàngi si bus bi ngay gis koo xam ne dafay xeeñ poqataanam bi day forox tollu weex tàll. même suñu classe man ku xeeñ dama koy dem wax porof. ay taaw maa la ci mën a nettali benn anecdote am na benn jéeg boo xamante ni bu xëyee mi ngi segg café pour jaay bu jaayee bu nit ñi añee moo leen di jaay ataaya ngoon gi mu togg fataaya jaay guddi gi reer fu muy amee jot jëkkëram am na situation waaye talu ko ndax jaayante yu sew moom daal talul jëkkëram talul doomam talul dara dox ba xasaw xeeñ xunu su wàccee du tal dara sangu sax du ko def day ñëw rek tëdd ci kaw lal talul sax jëkkër ji bu ko jëkkër ji laalee mu ne ko bàyyi ma damaa sonn bu ko soxlaa mu ne ko bàyyi ma damaa sonn kañ lay sëy gis nga boo téyee loo bëgg ci góor danga koy am gis nga góor danga koy fekk ci li mu bëgg defal ko li mu bëgg di ko wax li mu bëgg soo noppee ci moom wax ko yow li nga bëgg mu defal la li nga bëgg te coow du jib. passé. déedéet si bi bokk ci jëlal ndox mi rek. waaw ndox rek waaw ndox kese. non kaas bi am na ndox pour yàq ndox mi. naanal te jóg. danga koy may. waaw xeex bi du arrêté de. waaw boo arrêté ma jóg. ate jógal. waaw. moo yaa ngi gis. man kay gisuma. mel ni new ma fi rek. ate daje runkum dug soo ja waaw. moo ko ngi moom ta ñàkk ñu xool leneen. jamal nga naan moom nga woote. oui. mun dóoroo ci nit ki de karo yi ngay dóor. dóoroo ci nit ki. fan la dóor. ci karo yi. ah bon. waaw mu dóor sa visage bi. takkal sa weer. bàyyi ma dóor sa visage bi. waaw yow Mor Thiam. Mor kay yoonam newu ci. Mor Thiam. ma ngay wane kay. Mor Thiam. il va voir. Lux. waa acca jógal. lukkule. acca. tubaab. acca. je ne peux plus. sonn ngeen. Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Woré boutique lépp luy pirxe original am nañ ko ci njëkk yépp loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soie de qualité supérieure soit booy wut ci àdduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dàllu boppam boo xam ni dafa dem créer ko xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. Aïcha. je ne peux plus. sonn ngeen. waaw jeex na léegi nag bu ko defee ku nekk di nga xam sa morom. may monsieur. non si moom mënta ne. loolu jubóo nag loolu benn. léegi jeex na ngeen xam ne lu dul jàmm rek jàmm la gën. bu ko defee man aussi ma am sama jàmm kër gi ñëpp am seen jàmm. waaw jàmm day lu nit war di sàkku saa su nekk ndax jàmm ci la lépp xat jàmm bu amul xel yi du dal sëy yi am jàmm kër yi am jàmm kon coow ku ko fekkee war nga koo fay ñaari oto daje ña nekk ci biir oto yi ñooy yokku ay ndax buñ bàyyi woon ñaari chauffeur yi waxtaan jàmm dina am boo demee tamit ci place publique yi nit ñi war nañoo bàyyi xel ci coow lan moo koy yëkkati mag ñi nee nañ nag del naan soow soo bañee di soowoo. waaye yaay.
yaay kër gi ba mu daj yaa dàq la xale toog ci lalu mag moom loolu mag ñi noo ko doon wax rek bañ xale yi di seen lal yi tax suuf man lii ma gën a jàpp ni def te armoire coiffeuse lal bu ne ba doo am foo jullee sax lii ma gën a te lii sa la te day fet yaay yaa na ci dëgg lii mooy dëgg wuy ma chargeur moo ci am gis nga su ma ko gisoo sax dama leen ko jox lu tax fan ma ci am julli jot ku ma woo nga la ma ñëw ma yeggale ma yegg sëgg seen téléphone yi pour lan ah moo ci am ma woo ko moo ma yaay gee la naka loolu julli seen ne safa bi te tëdd loolu ba xam la ay yaay kañ ngay suukar sa deret ji yaay sa naqari deret ji pour lan la ah yow man ma jógee sama néeg ñëw di ambiance nga dama indi ay détails wuy ma julli looy woote yàlla ñëwuñu wala sa sijaada julli sa gée sa safaag wi te tëdd kon baax na yow moo ci am ku tudd rek li la ko robb avocat da nga koo bëgg kon baax na solo wuy ma man chargeur moo ci am prétexte dang la woon dama bëggoon ñëw ñu ràcc ambiance yaa wuy ma dama abal xaalis bu dee yeggale du ma la lebal doo fay bor fan ma ci am yow dimbali ma rek damaa am commande aw ma fond sa borom bërki démb bii te sa na 4 junni ba lay fayoo ma ko waaw léegi dama koy doubler booy lépp neex làmb ba njox la bala nga maa fay ma sonn tey dewul ma teru nga may neexal loolu jàmba bel dem ba jàmba ay dox ba ma jox la tey sama goro bi ak ma laa bëgg dootoo sama goro sama yaay dina wax ma jox ko bu bëggee lépp laa ngi fi neex dina wax ma jox ko kii yàlla yaayu moo jaam te ñu sonal ne xam na xanaa xam sax waaru na bul di jaw jàmm gën ay bul mer ba def lu ñaaw bul juum ba jël lo moomul wax lu dul dëgg baax une gorgée de café doom yaa ngi rawante ci yaay yi bu dégg lal bee bu jatu lal bee cam jëlëg man dugum nag bu néew loon rek nga bàyyaat day néew force xeex moom xam naa ne nu mu ci am bénéfice mu aduna lépp cosaan la rek karité bëri njëriñ ngéwël gee rek law bee ñeer ñoo këru ndaate ku naan jox sa morom naan ndalal Sénégal ni nañ koy bàyyee ñii daal la ñuy bàyyee Sénégal ñëpp bëgg a jaayandoo te yéen a ngi bokk li ngeen jaay yéen ñëpp vente en ligne rek ñëpp ñu nekk ci ligne bi kan mooy jënd léegi kuy jënd ah lu muy jaay ñaari pamplemousse ñaambi bi moo xanaa ñaambi mani la. groupe WhatsApp ñu ngi koy def ci famille jubluwuñ ci dara lu dul famille bi gën a xamante famille bi gën a booloo ñi xamante wuloon sët yi xamante loolu moo sababoon groupe WhatsApp lu xew ci famille bi ñu jàllale ko ca waaye léegi groupe WhatsApp ci famille doy na waar de ni ko sénégalais yi gisee di ci xastante ci gaaruwaalante lu ne lay dugal ci biiram laa ilaaha illallaah waaw allo neen awra ci sama téléphone kii xanaa xamul ni man du ma gis yi xam nga bu dugal ci groupe WhatsApp bi man la dugal ci groupe waa lii lan la bii ban groupe la yow nay neex groupe nay neex xoolal kenn mu jaaxane lii moom doy na waar di lii ban groupe la est-ce que man fi ma nekk fi nga nekk yow wa lii même groupe la kay kon lu ma jot ngeen jot lan nga jot yow loo jot si groupe bi ko coupé ki teel la nga naan li ma ci groupe bi bul xool coupé qu'est-ce que tu regardes waaye awa mi wér na dajal bul xool loo mais kan moo ajouté groupe nii ñëpp te laajul avis kenn mais yow kii groupe bi yow may ñii tamit lii yëfi nit la xaaral waa Moodu la Moodu ban waaw yaay man ni ma envoyé sama téléphone bi ko ci dugal so man ni ma doon ñu dugg kon yaay
xool kii dama ko xool xam nga ne waaye bu ko envoyé li ma kay li daa xamul lu mu doon déedéet yaay yow tamit bu ko xool man kay xooluma ko teen Moodu la Moodu man xaaral Moodu moo dugal nit ñi ci groupe bi Moodu la waaye Moodu mi yëbaatewul yaay may ma rek nag yow awa caam Moodu la yow yow mais kii daf maa yab wala lan allo waa Moodu waa alors dama laa gis ci suba gi naan si woo café dangaa yor café ça c'est bien ça c'est bien alors dama la soxla fii ci kër gi waa pour nga ñëw wuy si ma xam nga neexal de fan nga nekk waaw maa ngi ci kër gi waaw maa ngi ci salon bi yaa ngi ñëw très bien maa ngi lay xaar mi ngi ñëw man dama ko xaar rek si buntu waaye yaay wax na dëgg non sama yaay tamit wax na ko am nañ moom yaa nay caam yaa nay baal ma lan la lu xew loolu loo jàmbatu lu xew xanaa kii nii jël groupe ubbi ko dugg ci lu bon yoo xamante ne dugal ma ca biir ñoo bokk jàngoro de kon dem fu ma dugal fa la dugal kon de kon mi ci biir yaa ci biir yow koy mi ngi nii waaw déedéet sama yaay parfois dafay ëppal nag woo naa ko mi ngi ñëw yow awa looy xool da ngay aviser nit mais awa mii wér na yow taati neen yi loo ciy xool génn groupe bi damay génn kiteel groupe bi yow yaa bu ma xool su ma duggee dama koy gis du sànq ba tey yaa ngi xool joxel téléphone bi acca joxal sa yaay téléphone laa wax dinaa quitté indi téléphone bi yow li ngay xool yow kii dafa dof wala lan muy xool yu bon yi ngeen di xool pour xool ngay guddal tuñ léegi nag kan mënu dugal fii Moodu mii la Moodu man Moodu mii tey bu ñëwee dina xam lépp dëgg la wallaahi bettu ma def yaay day ci am gis nga Moodu man defoon naa soupçon ni da yëngu ci yi fa ñàkk jom ce sera la première et la dernière fois mu dugal ci yi yee tey kay moom na neex na dama ko may dara tey bu ñëwee fekk ma fi yow jarul nga ci mayante dara man du kuré maa koy lijjanti bul ci ŋaan di yàq say saliif dama koy bàyyi nii maa koy lijjanti na moom booy dugal nit ci groupe doo ko envoyé message wala nga woo ko ni ko maa ngi lay waaj a dugal ci groupe aviser ko sax c'est le minimum dinaa ko wal di ko wal ba mu nooy nepp du démb rek maa jëflante ak moom fii wan ko lu nooy nepp bu ma ko jàppaatee moo xam ne man du ma waroon bàyyam man baatee di maa ngi fekk ngay foto sa mag mi maa bu suba zone bi ngay falote déedéet xeex moo demee noonu xeex moo demee noonu booy xeex boo laawee sa mbagg mi articulation la mën na déporter dem bi dafa am liquide bu sottee ko ci biir moom laay doon delluwaat noonu waaw loolu la liquide boobu moo tuuru moo ko doon xëccaat ak yooyu noonu na sa xol seet Moodu dinaa jëflante ak moom lu wow koom Moodu lu gën dara Moodu loo ko rek lu wax dara Moodu daa mbëri maslaa boo nekkee kilifa da ngay naqari deret tuuti waaye Moodu heure boo waxee rek mu sourire waaye ñeño la ngeen di ay ñeño bala may suy namul xaalis mango teraa ngay àdduna démb ak tey lañ boole dégg ko may moo déggal déggal sama yaay tamit waaye yaay bàyyi ko mu ñëw yaay moom comme ko leeral na nay neex la wax moom la ñu ne nay neex mu ngi salo na sa xol sedd bay Moodu bu ñu xafulle ci xelam tubaab la fàtte ni bawal la jóge Moodu ban yabeel wala ban fit nga war a am ci àdduna ba nga may rajouté ci ay groupe yu ñàkk fay deman ba pare nga jël groupe WhatsApp bi bind ci nay neex yow luy neex ak lu dul neex yaa ko moom damay dugal ci groupe yu ñàkk fayda yi groupe yoo xam ne ay jigéen a fa nekk ay góor ñu def àllub neen da nga naan dama man mi nga xam ne dama ba noppi nga may dugal ci ay ñàkk fayda yi na njëkk tey na mujj tey démb nag li ma la wan leer na démb laa la jàpp wulli di la tëj ba nga nooy ñëpp yaakaar naa ni sa yaram day xasan nag yow amoo benn fulla lu tax nga may dugal foofu man yow kii di ma tontu. kon képp kuy créer groupe WhatsApp njëkk la ca jiitu mooy da ngaa war a joxe information yi da nga war a communiquer ak nit yi dama laa bëgg a dugal ci groupe wax koñ sababu groupe ba mu jox la ci xalaatam jox la ak waram
te it nag groupe WhatsApp waxtaanu mbedd la te am na kilifa yoo xam ne duñu wax ci mbedd. Bonjour. Ah. Ça va? C'est bon de discuter en famille. Modou toogal. Oui. Awa, mets-moi de permettre là-bas dans la chambre. Eh. Oui, merci. Ouais. ah Modou. Oui. Modou dafa am incident bu fi am léegi te vraiment war na mën a ñàkk gis nga yëfi internet dafa doy waar booy dugal nit ñi ci ay groupe aviser leen ñu jox la seen accord mais jékki-jékki rek dugal nit ñi ci groupe ñu jël groupe bi tëmbal ci yii ñu ci tëmbal nii yëfi taati neen yi ak teg ay mag lii jekkul sax ci xale di ko xool masama ak mag yow tamit. Bon, je m'excuse parce que bi may créé groupe bi c'est pour la connaissance, pour l'habitation dans la cogne, pour ñëpp nekk ci jàmm. Modou nga baal ma wax wolof. dëgg. non xam nga sama olof moo leerul mais bi may créé groupe bi c'est pour que ni ñu la habitation pour ñëpp nekk ci jàmm. Modou xam nga yow dégg nga wolof te mën nga koo làkk waaye français yi yàlla dafa def ne daa njalaxaane te duñ ko xam. mais da nga ma bëgg a wax mooy bi may créer groupe bi c'est juste pour la habitation de la cogne pour les gens pour ñu jàmmoo gën a connaissance la paix pour la Afrique dans la bien quoi. xam nga lan la man yaakaaroon naa ni France dina bàyyi ci yow benn jikko bu baax ki dëgg. c'est vrai. waaye yow booy dugal nit ci groupe doo ko aviser. vraiment baa nga jël ko ci inbox am ni ko kat dama laa bëgg a dugal ci groupe bu d'accord waaw bu d'accord nga bëgg dugal ña nga ni d'accord. c'est plus civilisé. nga jël xale yeeg mag ñi ñëpp dugal ci biir groupe bi. li ma gën a naqari mu tuddee groupe bi nay neex. dugal yu naan ay nay neex moo tax gone yu réew yu dugal ci yii. nay neex. non xaw ma woon loolu mais xam nga nit ki quand il fait le bien pour la connaissance des gens il y a des gens malheureux. Modou wolof dimbali ma rek. bon xam nga sama wolof moo leeru ma ne nit ki bu fekkee ni da ngay def lu baax dafa am ay nit ñoo xam ni dañuy jóg pour la faire la sabotage mais xam nga ni lii rafetul baaxul. mais yow fii kan moo la fi saxore. non dinaa ko gis dinaa ko localiser ba gis ko loolu kay c'est clair. mais fils mool nga. nañ ko dëgg. relation d'amour. kii sama yaay la du sama doom. ma wax la nekk sama xol fils. kii man lay doxaana. waaye yaay. kii kan la. koo xam ci groupe bi la. Salim to minal lakhda ituran matija lirabi wa babula lam yakumur daja. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Photel Service, votre premier réseau de laverie libre et service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photel Service, da ngay fóot léegi mu waw léegi. Waré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor xoolal sa droite Waré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Medilight Concept. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop.